salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waa Yafine TV waa yoonu ndam ak waa xel mu sell ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di masawu coono ci liggéey bi di leen ndokkale ci bés bu sell bi ñu nekk ni ñu ko junjee léegi ci xutba bi rek weeru koor école la dafa am lu mu doon jàng ci koor gi mooy dañu doon jàng nekk ay jaami yàlla nekk ay jaamu yàlla ci domaine yu yaatoo fexe tàggat sunu bopp tàggat sunu bakkan ba xam li yàlla santaane ci ñun ñu necca te bañ koo def ngir dara waaye ñu koy def ngir yàlla rek tax kon jàpp nañ ne képp koo xam ne jaamu yàlla moo la ñor koor gi formé na la tey ba lépp looy defati ci kaw suuf yàlla rek a war a tax ndax ci koor gi xiif nga mar nga te benn jëmmu taxul yàlla doo nga taxoon nga def ko loolu nag lawal ko ci bépp action boo bëgg a def na nga ko def ngir yàlla na nga ko def te yàlla tax te lépp loo xam ne yaa ngi koy def te yàlla rek tax loola day sax waaye li ngay def te yàlla taxul du sax moo tax sellal gii nga nekkee woon ci koor gi bu dee yàlla doo nga tax day continuer mais bu yàlla taxul woon nag bu koor gi jeexee mu jeex te jàpp naa ne la Hakim ba waxoon kunu rabbaniyun wala takunu ramadaniyun mu ne nekk leen ay nit yu saf yàlla ay nit yuy jaamu yàlla waaye bu leen nekk ay nit yuy jaamu weeru koor te am na ñoo xam ne weeru koor la ñuy jaamu mooy sellal gi yëpp su koor gi jeexee ñu bàyyi góorgóorlu gi yëpp bu koor gi jeexee ñu bàyyi loolu jàpp nañ ne ñàkk dégg lan mooy koor la loolu am na lu ñu ci développé ci xutba bi beneen bi ci des itam mooy ñu bàyyante xel ci wàllu dimbalante koor gi dimbalante am na loolu ñëpp gis nañ ko nit ñi maye nañ tàndarma maye nañ suukar maye nañ bisaab lu nekk nit ñi maye nañu ko dañuy defar sax ay ndogukaay ci mbedd yi di dab nit ñi di leen jox boobu solidarité lu am solo la mais na continuer yërmande ji nit ki am ci ñu woor ba di leen wutal lu nu doge nay am yërmande ju nu toll bu koor gi jeexee ñuy am benn solidarité suñu biir di jàppalante di yëkkatindoo di tëralandoo su boobaa am naa yaakaar ne jafe-jafe yi yu bare dina wàññeeku bu baax a baax yeneen yi ci des itam tënk nañ lenn ci xew-xewu réew mi pour wane rek ne fitna baaxul Sénégal ñàkk na bakkan yu bare at yi nu génn ñàkk na alal ju bare ñàkk na itam ay diggante yu waroon a rafet mujj am ay réeroo yu metti ngir lan ay problème politique rek yooyu nag ay règlement de compte da koy jur wax nañ ci ne régime bii di ñëw ñu ngi koy ñaan na xool faay yooyu nga xam ne nemmee ko woon nañ ko ci régime bii nu génn ñu gis ne souvent dañuy utiliser force bi ñëpp bokk ngir di ci liquider seeni adversaire su ko defee loolu dafay indi fitna day tax adversaire boobu moom it day fippu di jëfee noo xam ne ñun askan wi ñooy mujj nekk victime yi ñooy bëgg a xëy liggéey du ñu mën a dem ñun la suñuy doom di faatu ñun la suñu alal di yàqu te xamuñu ëllëg kan ci yéen ñaar mooy mujjee mbir mi gis nga li ma ci wax léegi ma wax ne xoolal xeex bi ni mu doon demee tey ñañu doon xeex ñu newoon ci suuf ña daan dugg kaso ya tey ñoo ne ci nguur gi ñooñu bu ñu amee esprit boo xamante ne vengeance la ñu bëgg a fayantuwaat wane ne dañ ñu doon tëj dañuy tëjaate fitna ju raw ji fi amoon moo fi amaat moo tax liñ leen di teel a ñaan mooy ñoom ñu xam ne nguur yàlla moo koy joxe te kenn joxu leen ko yàlla moo leen ko jox nañu jëflanteeg yàlla moomu ci jaamam ñi mooy ñu yërëm askan wi ñu xam ne askan wu yàkkamti lañ fi fekk askan wu sonn lañ fi fekk askan wu mënul xaar lu yàgg ñu góorgóorlu ci ay jafe-jafeem ci dund bi na wàññeeku col gi na yomb dem ak dikk bi na yomb yu bare yoo xam ne askan wa nga koy dund mu jafe ñu taxaw ci seen kem kàttan te ñu bàyyi justice bi mu libre ñu bañ ko utiliser ñooy rafetlu justice nga dénk ko nitu justice bu dul militer sa parti parce que bu dee dafay militer sa parti bis bu parti bi soxlaa rek soo moytuwul mu jël li ñëpp bokk faj ci soxlaam moo tax heureusement lu mel ni ministre de l'intérieur lu mel ni ministre de la justice forces armées ak yu mel noonu nañ koy dénk ay personnes yu libre yoo xam ne du ñu bokk ci benn parti ba pare xam liggéey boobu maanaam da ngaa nekk ci ëttu attekaay ba jàng ko xam ko nekk attekat da ngaa nekk ci armée bi wala ci gendarmerie wala ci police nga nekk fa di liggéey nu dénk la ko te doo militer ci parti ku mel noonu dañuy séentu ne aman na bu ko yoree mën na am askan wi yëpp lay yamale te dee njaaxaanaay soo ko deful militantisme moom boo ko xasee tàmm même bu la ko sa président digalul sax yow yaa koy defal sa bopp ngir say intérêt personnel wala sa intérêt parti moo tax yooyu tamit bokkoon na ci yi nga xam ne souligné nañ ko ñaanal waa Palestine tamit
waaw Palestine ñaanal nañu leen parce que ba léegi ñi ngi ci jafe-jafe donte àddina bi noppi nañ ci jàpp ne jeex na jeexul ña nga leen di bombarder ña nga leen di fitnaal ña nga leen di toroxal ña ngay xiif ña ngay soxla lu ñu lekk ña ngay soxla lu ñu naan ña ngay soxla courant ña ngay soxla ndox ña ngay soxla lu bare lu nit ki mën a jëfandikoo te amuñu ko te dañ leen a tooñ israéliens yi dañ leen a ëpp doole di leen fitnaal di noggatu loolu nag ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla jeexal yàlla defal leen ndam ñoom it te yàlla sàmmal ñu l'islam bi sàmmal ñu réew mi te boole waat xol yi tàppe ko te defal ñu ndam. waaw bon bu dee dafa am aide yu daan am korité te ren ñëwul moom jàpp naa ne xaw ma lu ko waral xaw ma ko mais na dem ci ñi mu war a dem parce que nag dëgg la nekk imaam du tax boo amee sa àq doo ko laaj. nit ki am na sañ-sañu bu dee àqam la bu ñu ko daan jox te gisu ko mu wax ne àq bi ma daan jox gisuma ko peut-être nag mën na am crise gi fi nekk la mooy régime bi fi nekkoon jeexal na mënatul jël benn dogal régime bii di ñëw installé gul xam nga ne passation de service amatul c'est-à-dire loolu mën na indi benn crise boo xam ne dana tax dogal yi kenn du xam kan moo ko war a jël parce que ministre bi génn nekkatu fa moom day jàpp ne nekkatul benn responsable parce que wàcce nañu leen ministre bi defagul passation de service xëy na jëlagul dossier yi amul lu mu def jàpp naa ne lu mel noonu rek moo ko war a waral su fekkee safaan bala nag mooy xëy na mi ngi fi sax mais dañ ko supprimer loolu moom damay ñaan nañ ko dindi parce que supprimer ko ëpp naa def sénégalais solidarité la xam rawatina ci wàllu koor ak kor yi ak tabaski ak yu mel noonu nit ñi dañuy soxla ay aide parce que nit ñi amuñu doole te feet yooyu dafa laaj ay frais yooyu nag comme nit ñi mënuñu seen bopp foog ñu defal leen ko rawatina ñenn ci imam imam yëpp laay wax du ma wax ñenn xaw ma ci Sénégal imam bu aisé wu nekk ay millionnaire xaw ma ko wax dëgg yàlla xaw ma ko ci réew mi imam millionnaire bëri wu fi su dee am na dañ leen di compter ci baaraam c'est-à-dire kon bu amee ñuy soxla aide tamit ñooñu nañ leen ciy dimbali loolu lu am solo la jàpp naa ne waaye li ma gën a njort muy crise bi moo ko waral xëy na régime bii dem ak bii di ñëw nii installé guñu loolu rek la war a doon waaye daal nañu góorgóorlu ci ñi nga xam ne ay nitu diine lañu nañu ci góorgóorlu man damay wax ne xëy na régime yëpp war nañu góorgóorlu ci nitu diine waaye régime bii moo war a gën a góorgóorlu ci nitu diine moom lu tax parce que régime bi la ñu gis lu ñu daawul gis lu bare ñi leen fal mooy ay nitu daara daawuñu leen xam ñuy yëngu ci politique man ren maa gis ay sëriñu daara yuy dem di campagne di yéeg ci ay oto di campagne ngir fal ñi fi nekk c'est-à-dire ku mel noonu ñooñu dañoo participer kon yow ci sa teewaay fii moo tax ma jàpp ne ku doon fonk nitu diine ñoom ñoo ciy raw ndax ñoom gars yi dañ leen a lebal loo xam ne bu njëkk arabisant yi rek ñoo ko daan def bu njëkk da nga daan dégg ñu naan la arabisant PDS arabisant PS arabisant APR mais ay sëriñu daara yu mobilisé wu dem di politique loolu daa mel ni ci yoon bu njëkk la am moo tax ma jàpp ne danañ leen bàyyi xel surtout nañ taxaw ci daara yi nañu taxaw ci daara yi fii Sénégal daara dañ koo sàggane te dañ war a ut benn bon xëy na sax du ñoom ñooy rëdd programme bi parce que man dama jàpp ne état mënul rëddal daara parce que ñoom jànguñu ko xamuñu daara liñ mën a def mooy nañ lëngoog waa daara def ay appui ñu laaj leen lan la réalité daara bi laaj waa daara yi tëggal leen programme jox leen ñu exécuter ko mais ñoom bu ñu toogee fële jël seen programme bopp lëngoog waa UNESCO ñëw ne dañuy moderniser daara yi la fi xewoon doo nga fi xewaat mooy régime yëpp essayé nañ ko waaye bu ñëwee duñ ko seetaan parce que ñun daara yi dañoo fasul yéene nit ñi di moderniser njàngu mag ñi loolu lañ buggul ku nu moderniser fi ñuy toog ñu jël bâtiment yi ku ko moderniser ñu jël jumtukaay yi ñuy jàngee ku ko moderniser ñu jël waaye programme bi moom UNESCO du ko def état du ko def kenn du ko def waa daara ñoo koy defal seen bopp te waa daara dañ ci am àq parce que ñoo ko xam su ko defee yooyu ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax yal nañu yàlla defal tawfiq ak taysiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.